kilifa dëgg-dëgg war naa wattandiku nga yor kàddu di wax toog ci biir mbooloo ñu lay déglu ngay wax ñëpp di la bàyyi xel nga dem ba sa wax na la jéggi dayo nga dem ba sa wax di exagérer maanaam nga bëgg di jàpp ne yow lépp loo wax rek wala lu la sa xel mi may rek war nga koo mën a weddi nan wattandiku waxi Cheikh Ibra Fall yi nga xam ne da koo waxoon nga doon kilifa toog di ko weddi ci benn barab yii ñuy weddi waxi Cheikh Ibra yu wér la moom moo wax ne ku jàng loo gis xam ko waaye ku bëgg loo bëgg am ko da ngay liggéeyal sëñ Bàmba loolu moom moo ko wax ku jàng loo gis xam ko loolu kenn mun koo dindi ndax ku jàng ba dañ ak réer jàng téere yëpp mokkal alxuraan tafsir ko jàng téere yëpp tëral ko dara du la umpati ci baati arab yi lu téere di jàngale mën nga koo xam boo ko xoolee loolu la Cheikh Ibra di wax naan ku jàng loo gis am ko waaye doom ku bëgg loo bëgg am ko da ngay liggéeyal sëñ Bàmba loolu mooy yitte ju kawe ji nga xam ne moom la sëñ Tuubaa woote woon te Cheikh Ibra ñëw wane ko wane nun ciy jariñoowee kon yooyu dañoo war a wattandiku di weddi ay waxi Cheikh Ibra Fall yoo xam ne moo ko wax bu wér yow booy soññeel rek boo dee waxal rek bu fekkee nag nit ñi pas-pas bi ñuy dund dafa dem ba dalaa naqari nga toog di weddi yenn kàddu yeeg yenn baat yi loolu jëru ko ndax Cheikh Ibra moom li mu wax lu wér la ndax dafa wax ne alima ak amila nee na ñoo bokk yax waaye bokkuñu lu ñuy tekki nee na ko xam lu baax yàlla diggu la dara ñu ne ko faal kum ko dig mën a mooy ki ko jëf rek kon yooyu ay kàddu yu Cheikh Ibra yu wér la yoo xam ne moom moo ko wax daal di wax ne ba ñuy fay wax di bàyyi jëf waxul ne kenn du fay wax ju baax dañ koy fay ndax ki jàngale alxuraan day wax kii jàng alxuraan it day wax kii wax lu baax it lu baax lay wax kon kooku suñu borom dana ko fay moo tax mu ne doom ba ñuy fay wax kon dinañ fay wax ju baax danañ ko fay waaye nee na fun fayee wax ju baax na jëf ju baax matu la wax kon kàddu yu Cheikh Ibra yooyu ngeen war a settantal jëm koo dégg moo gën léeg-léeg ngeen das seen làmmiñ rek tey seen micro toog ci digg mbooloo di wax mu mel ni li ngay wax dëgg la te dara du ci dëgg kon yooyu dafa doon yoo xam ne yu mat a bàyyi xel la yu mat a bàyyi xel la bari na loo xamante ne bi yéen a ngi ciy génne benn par benn di ci génne ñaar par ñaar te ñun xam nañ ko bu wér Cheikh Ibra li mu wax lu wér la talu sax dàkk la te kenn mënu koo dindi te loolu mooy li wér